jërë ngeen jëf noo si réew mi ak métit bi ñuy daj ci réew mi ndawal du ko daj si ngaami gaynde standard nañu leer na ba noppi ubbi leen ak ay bi mbootaay bi nga xam ne moo ëmb noosi si réew mi ñi gën koo xamee si Gambia Association of Nurses and Midwives la ñu sàkku si nguur gi moo di mu yokkal leen seen payer ndax nee nañu duñu mën a nekk ci réew mi di dong-donge ngir wér gi yarami waa réew mi te nguuru réew mi di leen defal li nga xam ne loolu la ñu bëgg friitama na ko moo taxit mer dañu ba futu béy waaji ab toogaanu ñaxtu waaye dafa mel ni wokkatu ba daje gestu la ne dégg neen nguur gi mu génnee pataaxal ba dig leen ne dana leen yokkal seeni salaire yéeni kaay bi mel ni ko naan ko leen moo ci teewam xel ndax nee nañu dig yi nga xam ne nguur gi dig na leen ko te rewul leen di def seen toogaanu ñaxtu su fekkee ne li ñu bëgg lépp nguur gi matalu ko ba mu ma sëkk standard jël kàddu ak jokko Mamadou Sabally bu UDP mu gis ne yokku gi nga xam ne nguur gaa ngi bëgg yokk salaire bi dara lalul ko lu du wàllu politique te baaxul si li nga xam ne moo di koom-koomu réew mi ne nguur gi gis na ne syndicat yaa ngi waaj a yéeg si bil foora yaa di nga fa fekk Halifa Sallah mi jiite parti bu ñu naan dooye muy wax ne parti bi mën naa jëlee ndóol gi nga xam ne nekk na si biir réew mi su fekkee ne waa réew mi jël nañu réew mi dénk leen ko si syndicat yu nar a amal ci réew mi si atum ren bi ne jamono ju ñu toolu taggatembe réew bi mu ngi yor bor bu toll si juróom-ñaar fukki milliards dalasi ak juróom-ñaar yi tomb ñeent bu ñu ko xaymaa doomu réew bu nekk yore nga bor bu toll si ñaar fukki junne dalasi ak juróom-ñett standard mel ne ku naa ñu ne waa dooye si njiital Halifa Sallah taxaw nañu ngir jëlee réew mi si ñàkk si booba yéenekaay bi nañu amul ñaasi mi nga xam ne moo yor kàddu parti bi di APRC gàddu na bale gi béy balal Yahya Jammeh yoon mu mën a awa ngir mën a delluwaat ci réew mi ndax nee na jiitu réew moo de Yahya Jammeh méritewul génn si réew mi dem si meneen réew standard nañu amul foofu rek ne la muy sàkku si nguur gi moo di mu wàccu ak nangatoo bi nga xam ne amoon na ko ak njiitu réew moo de Yahya Jammeh ne heure boo xam ne bëgg naa delluwaat ci réew mi mën naa delluwaat si réew mi saa su ko neexee ki neex lawul te nekk si loxol police faatu na loo ko nañu moo di benn waay bu ñu naan Mamadou Dahaba nekk NPP supporter mu ñu ne moo jël suuf boo xam ne moomu ko jaay ko benn jigéen sa fa nga xam ne moo di bijiloo te lam ko ko jaayee mu ngi toll si juróom benn téeméeri junne dalasi ba tax ñu ne ko karab yóbbu ko sa loxol yoon am na yoon si diggante yaay ak doom yéenekaay bii di poy na nañu yaay ja Hadi Baye la tudd sa bërëbu àtteekaay ba nekk sa kaani fing fa la waxee ne doomam bu góor bu ñu naan Omar Cham moo ko doon ko di ko tiital di ko xooxatal di ko wax ne da koy faata ba tax mu yóbbu ko sa loxol yoon ngir mën a mucc ki ba kanam nekkoon si xootu gerte te mu mujjee mucc fooreyaa nañu moo di benn jigéen bu ñu naan Ami Camara mi ñu ne moo jëloon benn oto maanaam benn taxi la jëloon jëm sa coast route waaye ba muy dem ci yoon bi borom taxi bi benn pompe la pompe si biir moto bi si noonu si la gëjee xam fan la nekk ak si lan la nekk si la borom oto bi jëlee bagage yi mu yore woon ba si benn àll bu nekk sa salaaji foofa la mujjee gis boppam ak tànk bu dammu ñu dammu dëngalu dem si faatu ne doo ko mi xëy xibaaru ju téeméeri doomu aadama ak juróom-ñett yi ci loon gaal yi jëloon yoonu géej géej jëmal yoon si réewum tugal maanaam barsaq waaye ñoom ñëpp yéenekaay bi nañu bu ñu sukkandikoo si IOM mu di mboota International Organization for Migration dañu leen a dëpp dellaawaal leen yóbbu leen sa fa la nga xam ne moo di réewum Libya te si ñoom ñëpp am na fukk ñoo xam ne ay jigéen lañu ñeent ñi nekk ay tuut tànk faatu ne doo ko dool lañu ci ne si atum ren bi rek lu toll si juróom benn junne doomu aadama téeméeri doomu aadama ak juróom-ñaar fukk ak ñeent la ñuy sowal si biir géej gi te si ñoom ñaari téeméeri doomu aadama ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar yëpp ay tuut tànk lañu ñi sa nekk jigéen toll si ñeenti téeméeri doomu aadama ak ñaar fukk ak juróom benn